Una teca de casa. Jala, eso es un hormoto. Eso es un hormoto que no tiene ni tiene que ver. Y ahí tiene que ver. Pone la bunda. Pone la bunda. Se quede todo. Moy také ay way finna baxul moy také isé fini ba lañu taal ay way finna baxul probi day ñow ba fi ñi yéwé ta bo mo do def franc mo ngi ci wone ko ñu rabi ga leg ga gi la ay ay yow lañ fay couper courant yi nak ya ko la ko do